Ciao mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations à Alioune Seck le petit frère de Wally Seck mu daal def mariage bu rëy mariage bi nag ma tuddee ko mariage validé mariage de l'année. Nee naa la li ma gën a neex ci mariage bi mooy simplicité bi jaaga àndal sa doom di marié wu nee naa la tey Papa Thione bu dellu siwaatoon doo defaraat sa toogaay te fa mu nekk rek tàlli na fa ndax Aliou Seck ku ko xam rek xamoon ne xaritu papaam la waaye nga daal di koy taxawu ci mariage bi li ma gën a neex ci mariage bi nag mooy jaaga takkoo ay or ba mel ni kenkayeer yi waaye sañse woo ba mel ni janjaari jañ nee naa la jaaga dafa sol lu simple takk ay bijoux yu simple ba pare rek daal di jël kol gi teg ko ci kawam nee naa la lu à tout moment lu coow li bëri moom kol gi du ko fàtte ci yaramam waaye mariage bi li ma si gën a neex mooy géwélu VIP yi nga xamante ne moom la jaaga daal di jël muy kan Mor Thiam ku xam Mor Thiam xam ko ci personnalité ak dignité waaye ku xam Mor Thiam rek daal di koy xam ci ne ay waxam kenn du ko changé moom bu waxee ba pare ndax wax ja da koy daaj ci waxukaay bi waaye nee naa la mu daal di indi Fatou Guewel Diouf ñu daal di koy gëj a gis waaye ñu gis ko ci mariage u Alioune Seck bi ñu daal di jugeeti foofu rek gis fa Assane Ndiaye ku xam Assane Ndiaye rek xam ne mbokku Papa Thione la nee naa la jaaga ginnaawam dafay yaatu mu daal di baax ànd ak personnalité ak dignité jël ay nit ñu am classe ay nit ñu am personnalité jëlul ay géwélu cambal ay géwélu njalaxaan ni ay géwélu welex njaan nee naa la mariage bi mooy mariage validé mariage de l'année jaaga ànd ak personnalité taxawu doomam nee naa la kuy yaay ci àddina rek jaaga war na la jox exemple ci doomam bi mu xewal nii nga am exemplaire xew-xew bu rëy ci dignité ak personnalité ala kamasa ala naxira atoy sa sabali bref xale biñ doon takk nag nee naa la xale bi ñuulaayu kaaba gi xeesalul deful dara toog ci poocu ndayam xale yi roy leen ci jabaru Alioune Seck bii nee naa la xale bi boo ko gisee mu nga teey dal ànd ak personnalité dignité xoolal am classe nee naa la man lu ma gën a neex ci xew bi mooy amul cambal ba pare Alioune Seck non man famille Faramareen bi dañoo xam lu baax quoi dem xool xale ba toog ci pooju ndayam xale ba yem ci loxoy ndayam rek mu daal di koy ne coppet rek yóbbu ko kër Faramareen gi non yéen da ngeen bëgg lu baax nag macha allah ma ne ko macha allah Faramareen yi da ngeen bëgg lu baax xoola mariage bi daa di bëri xaalis waaye li muy bëri xaalis yépp jaagaa ngi ànd ak dal ak personnalité amul cambal ni caxal xoola jaaga nekku fa di sañ say takki or comme janjaari jañ def lu simple ay waa jigéen ñi roy leen ci jaaga roy leen ci kii jigéen ju mën góor la te nee naa la kii jigéenu valeur la classe dignité personnalité am l'islam diine kol gi nee naa la à tout moment lu coow li bëri jaaga kol gaa nga ca kaw kii ba rek mu teg kolu waaye nee naa la bi Assane Ndiaye dugg see woy jaaga woy wu neex wa rek jaaga dafa daal di tuur xéewal nee naa la looloo ma gën a impressionné ci mariage bi nga xam ne jaaga sëy na ak Papa Thione waaye uuf na fexe na ba uuf famille wu Papa Thione ba dara ñaawul félicitations jaaga encore une fois képp koo xamante ne nii nag yaa ngi doon yaay rek ngir yàlla li lay war a sool meral ni jaayu Mariasin may sa biige ki ne buuf jaaga sama gaay yi dama kontaan sama xol daa di feex ak galaas jarul sax may naan ndox nee naa na à tout moment fu ma tollu damay kontaan ndax lan mariage bu réussir nii sama vidéo nag benn fag yaa xëy timulaa naa sax du ko am doy na waar